Hey, welcome back to Fast English in Wolof. Today I'm gonna give you two important English proverbs, right? Salaamaaleykum mbokk mi dala nañ la bu baax ci Fast English in Wolof chaîne bi nga tàmm di fi jànge anglais bu gaaw ci olof. Tey dama la indil ñaari proverbe yu am solo ci anglais, ñaari léebu anglais. Dañuy faral di dégg yenn saay olof naan lu kenn mën ñaar moo ko dàq. lu kenn mën ñaar moo ko dàq loolu ni ko anglais di waxee mooy two heads are better than one. Two heads are better than one. Two heads are better than one maanaam lu kenn mën ñaar moo ko dàq mu nekk lu am solo. Suñu beneen proverbe bi day wax ne anglais day faral di wax ne the early bird catch the worm. The early bird catch the worm. Loolu suñ ko doon firi mooy lan mooy picc bi teel a jóg mooy jàpp sax mi. Picc bi teel a jóg mooy jàpp sax mi. Loolu su ko anglais waxee lim si jublu mooy nit ki nga xam ne day teel a yeewu teel a jóg wala di teel a def ay action ay mbiram mooy nit ki nga xam ne mooy teel a am succès, nit ki nga xam ne mooy teel a tekki. Loolu tamit proverbe la boo xam ne anglais da koy faral di wax lu bëri kon ñaari proverbe yi mën nañ say jàngee lu bare kon maa ngi xaar proverbe bi nga xam ne moo la gën a neex ci commentaire yi. Ok, goodbye.